maa ngi jéggalu mais dew ma fenn parce que li ma bëgg a wane nii il faut ma wane ko ba ñëpp gis ko xam naa ne internet baa ngi bëri ñun xam nga mais damaa bëgg ku dugg rek nga partager vidéo bi ku dugg rek partager vidéo bi ku dugg rek partager vidéo bi parce que gars yi dañu ne Assane Diouf lan moo tax muy saaga ah léegi dinaa leen tegal vidéo boo xamante ni saaga yi ca nekk moo gën a garaaw saaga yi ngeen di wax ci Assane Diouf ma bëgg ngeen partager vidéo yi dégg ngeen ah xam nga partager leen vidéo yi partager leen vidéo yi gars yi ndax gars yi dugg si ma mën a teg vidéo bi partager leen ko partager leen vidéo yi dañoo yabaate rek non barki sëñ Bamba ay nit yoo xamante ni dañuy woote ne ay jullit lañ te jegewuñu sax fu njullit bi féete partager leen vidéo yi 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 yeah sama gars yi maa ngi leen di ziar di leen ziar bu baax a baax vidéo bi ma leen di tegal nag damaa bëgg ngir jëmmi Serigne Touba xam nga li ma la xam nga yéen waa Sénégal man Assane Diouf man miy saaga Macky Sall ak Youssou Ndour ak keneen ku mu mënti doon man mën naa tëdd sama kaso bopp te bugguma kenn dimbali ma mais waa ji ma leen di tegal vidéo nii su ma ko tegee su ma paree képp ku nekk Sénégal di ma seetaan war ngaa lijjanti fu waa ji nekk ñu téegal ndayam nag laa wax du da ngeen di bañ ma saaga xaar leen ba ma tegal leen ko bu fekkee ne saaga dafa am ay façon am na saaga yu gën a garaaw saaga Assane Diouf yéen sama mbokk jullit yi déglu leen ko jullit yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew Sénégal dafa am loo xamante ne bëgg naa ko fàttali bépp jullit te ñaan naa bépp jullit boo xamante ne gis na sama vidéo bi ne ko partage su ko mu ne yóbbu YouTube na ko ko yóbbu ak képp koo xamante ne xam na ko xam kooku nekk ci yoon tariqatul tijjaani wala mu nekk ci yoon murid maa ngi koy ñaan partage leen vidéo yi partage leen ko tasaare ndax mu jëriñ ñëpp ndax bu ñu xoolee ba xool tey ci Sénégal tijjaan yi nga xamante ne dañuy woote ni ñoom dañoo bëgg yeneen ci bi dañuy fenn bëgguñu yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne dañoo doon murid woote ni dañoo bëgg yàlla dañuy fenn ndax suñu bëggoon yeneen ci bi bëgg yàlla danañu topp li yàlla wax ndax yàlla dafa ne atiu llah topp leen yàlla wa atiu rasul ngeen topp yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yéen waa Sénégal moytu leen ci wirdu tijjaan moytu leen ci tariqatul muridiya ndax yoon yi yoonu bid'a la yàlla buggu ko yeneen ci bi santaane wu ko yàlla nee na wa man yushaqiqi rasula
képp ku bàyyi yoonu yàlla yenent bi wa man yusaaqi rasula képp ku bàyyi yoonu yenent bi min baadi ma tabayyana lahu lhuda ginnaaw bi mu xamee dëgg bi lii la wa yattabi gayra sabili lmuminin wa yattabi gayra sabili lmuminin mu topp ci yoon ne man murid la man Baay Faal la man Laayeen la man Xaadir la man lu ma doon man Tijaan la wa yattabi mu topp gayra sabilil muminin yoon bi nga xamante ne du yoon ñi nga xamante ne dañoo gom yàlla gom yeneen tamit yàlla nee na nu wallihi ma tawalla danañu jubloo xolam ci lu mu jublu waaye bis penc déglu leen yàlla nee na wa nuslihi jahannam danañ ko dugal ci biir jahannam wa saat masira képp koo xamante ne foofu mooy dëkkuwaayam bon na ab dëkkuwaay kon nag yéen waa Sénégal nañu ragal yàlla subhanahu wa taala yàlla may nañu borom xam-xam waaye li ci gën a bari borom bid alay nangu ñoo wax nit ñi dëgg da ngay gis nit muy waatee keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala yeneen ci bi nee na bokk na ci bokkaale kuy waatee ku dul yàlla subhanahu wa taala man kaana yaxlif képp kuy waatee fal yaxlifu billah wa illa fal yasmut képp kuy waatee na waatee yàlla soo dul waatee yàlla noppil nañu xool nit ñi nga xamante ne ñu ngi takk téere def ay gàllaaj di ko def si seen ndigg di ko def si seen jaaro ñu yaakaar ne yàlla la ñuy nax naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax kon nag mbokk jullit yi nañu moytu tariqatu tijjaaniya nañu moytu tariqatul muridiya tariqa yi yëpp tariqa la yi nga xamante ne yàlla santaanewu ko yeneen bi santaanewu ko law kaana xayran la sabaquuna ilayhi lu doon lu baax la Abubakar def ko lu doon lu baax la Umar def ko lu doon lu baax la Ali aw Usmaan aw sahabatu rasulillah radiyallahu anhum wa ardaahum ajmain waaye nag mbokk nañ xool tey suñu jàkka yi timis bu jotee def mbalaan toog foofu di def ay wasifa yi nga xamante ne yàlla santaanewu ko yeneen bi déglewu ko sahaabam yi dégluñ ko dégluleen li la yeneen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax yeneen bi neen alaykum bi sunnati digal naa leen ngeen topp sama sunna wa sunnatul xulafaa rashidin ak ñi nga xamante ne ñoo may doon sama ginnaaw mooy Abu Bakr mooy Umar mooy Usmaan mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum wa an sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi dolli ci wa iyaakum maa ngi leen di tere wa iyaakum wa muhdathatul umur moytu leen di créer ay mbir di ko dugal ci diina ji wa iyaakum wa muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'a lépp lu ñu créer sosal ko boole ko ci diina ji te yeneen bi defu ko déglewu ko gisul ñu koy def mu noppi nee na loolu bid'a la wa kullu bid'atin dalaala lépp loo xamante ne bid'a la ci ab réer lay yóbbu boromam wa kullu dalaalatin fi nnaar bépp réer boo xamante nit ki dee na ci safara lay yóbbu boromam kon nag mbokku Sénégal kon nag mbokku Guinée kon nag mbokku Gambie kon nag mbokku Mauritanie kon nag mbokku général Afrique kon nag mbokku julli ci partout dans le monde muy Arabie Saoudite muy partout nañu moytu bid'a nañu moytu di def wirdu tijjaan nañu moytu di def ay yoon yoo xamante ne dañoo yaakaar ne ñoom dañoo bëgg yàlla wala yaakaar ñu ngi topp yàlla fekkee ñu ngi ci réer yàlla nee na hal ataaka hadiisul gaashiya wujuuhun yawma'idhin gaashiya aamilatun naasiba taslaa naaran haamiya ñi nga xamante ne ñu ngi def ay wirdu tijjaan wala topp ci yoon bi nga xamante ne dañuy ne ñoom ay murid lañu ñi nga xamante ne ñoom ay Baay Faal lañu duñu julli duñu woor bu ñu deewee dugg aljanna ñu ngi nax seen bopp xanaa nag aljanna boobu ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp xanaa nag aljanna bi yàlla moomatu ko yàlla nee na aljanna bi jox naa leen ko ndax jëf yu baax yi ngeen daan jëf ci àdduna léegi nag am nañ ñoo xamante ne ñoom moom aljanna su ma neexee julli su ma neexee du ma julli man su ma deewee dugg aljanna kon nag ñu ngi nax suñu bopp
nañu tuub delloo ci yàlla subhanahu wa taala. yal nañu yàlla woon dëgg may ñu mun a topp dëgg. yal nañu yàlla woon fen mu dimbali ñu mu may ñu mun a sori li nga xamante lii mooy fen. kon nag mbokk yi vidéo bi képp ku ko gis ak képp ku ko jot soo ko munee yóbbu ci YouTube nga yóbbu ko fo. soo ko munee yóbbu ci Facebook yóbbu ko fo. boo ko munee partager ki nga xamante ne tijjaan la wala mu nekk ab murid. ñun dañoo bëgg li yàlla wax qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittaba'an wa subhanallah wa ma ana min al-mushrikin. ñun dañuy woote te yàlla rek tax soxlawuñu kenn remercier wuñu soxlawuñu dërëm kenn yàlla lañu yaakaar yàlla lañu yaakaar soxlawuñu ragaluñu tamit dara dañuy wax dëgg insha allah wa qulil haqqa min rabbikum. kon nag mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dégg ngeen ko ah du dégg ngeen ko xam ngeen kooku fu ma dajeeg moom nu ma koy def danga ko dagg piece by piece dama koy dagg morceau par morceau man Assane Diouf bu la neexee wax ko ku la neex fu ma ko fekk ci àdduna bi dinaa dagg lëfal ndeyam bu fekkee ne yéen ay wax ne man damay saagaaguma man Baay Faal laa te képp ku jóg dal ci yoonu Cheikh Tidiane nga dal ci yoonu Serigne Touba wala nga dal ci yoonu Xaadir wala nga dal ci yoonu Laayeen man pare naa pour toj sa lëfal ndey. dégg nga li ma wax yow yaay fayul Youssou Ndour yaay fayul Macky Sall yow ak Macky Sall ak Youssou Ndour ak yëpp seen dëjëw ndey wax ju jeex. Macky Sall na dem lijjanti loolu étranger bu ñëw suñu réew ñu yaatal ko ba mu dégg olof mu toog di leen saaga seen diine saaga seeni kilifa ngeen di wax Assane Diouf Macky Sall ngeen war a saaga ndeyam moom mi bàyyi suñu frontière ba ku mu neex nga bay dugg di saaga suñuy kilifa du dégg ngeen li mu wax dégg ngeen ko ah wala fekke woo ko xaaral ma tegalaat la ko parce que il faut ngeen xam saaga lan lay tekki lan mooy saaga wax li nekk sa xol mooy saaga te bu ngeen nekkee seen biir saal yi di nekk di jëw toute la journée bu ngeen nekkee seen place yi di jëw bu ngeen nekkee seen biir ngénte yi di jëw bu ngeen nekkee ci ceet yi di jëw bu ngeen demee ci gàmmu yi di jëw di tam nit ñi ay dëmm di moytu ay nit di wax naan moytu leen ko de mbaa ndab li lekkoo ci ndab li mu toogoon yéen a gën a dàq saaga ñëpp te bu ngeen di saaga yéen Assane Diouf dafa toog saaga ñëpp di dégg mais yéen da ngeen di toog di saaga yàlla dong di dégg. Assane Diouf bi muy saaga am na ay seede mais yéen da ngeen di toog di saaga yàlla kese di dégg seeni saaga amul seede man sama bos am na seede doomaraam déglul kii li mu wax balaa ngay wax ay saagay Assane Diouf déglu ko li mu wax dégg nga. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen sama mbokk jullit yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew Sénégal dafa am loo xamante ne bëgg naa ko fàttali bépp jullit te ñaan naa bépp jullit boo xamante ne gis na sama vidéo bi ne ko partage su ko munee yóbbu YouTube. partage leen vidéo bi partage leen ko. ak képp koo xamante ne xam na ko xam kooku nekk ci yoon tariqatul tijjaani wala mu nekk ci yoonu murid maa ngi koy ñaan message bi na ko tasaare ndax mu jëriñ ñëpp ndax bu ñu xoolee ba xool tey ci Sénégal tijjaani yi nga xamante ne dañuy woote ni ñoom dañoo bëgg yeneen ci bi dañuy fen bëgguñu yeneen ci bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñi nga xamante ne dañoo doon murid du dégg ngeen ko ah dégg ngeen li mu wax wala da ngeen bëgg ma tegaat ko non il faut ma tegaat ko ñetti yoon parce que Assane Diouf day ñaanalaate waaye waa jii day saagawaate man Baye Cheikh Ndaw mooy sama maam taalibe Serigne Fallou laa du ma toog ak mag di ko saaga du ma toog ak kilifa di ko saaga du ma jëw du ma tam nit dëmm parce que xam naa ne yàlla moo fi wàcce jaam ñëpp mais du da ngeen a mën a wax kuy saaga rek kii moo leen saaga saaga nag seeni ndey saaga seeni sëriñ saaga seeni président saaga ñëpp ana Macky Sall ana Youssou Ndour ak ñi koy xulool ana ñiy saagaal Youssou Ndour
ana borom télé yi ak rajo yi pourtant vidéo bi kenn tegu ko de kenn tegu ko nag vidéo bi li coow li bari. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen sama mbokk jullit yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew Sénégal dafa am loo xamante ne bëgg naa ko fàttali bépp jullit te ñaan naa bépp jullit boo xamante ne gis na sama vidéo bi na ko partage su ko mënee yóbbu YouTube na ko yóbbu ak képp koo xamante ne xam na ko xam kooku nekk ci yoon tariqatu tijjaaniya wala mu nekk ci yoon murit maa ngi koy ñaan message bi na ko tasaare ndax mu jëriñ ñëpp ndax bu ñu xoolee ba xool tey ci Sénégal tijjaan yi nga xamante ne dañuy woote ni ñoom dañoo bëgg yeneen ci bi dañuy fenn bëgguñu yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne dañoo doon murit woote ni dañoo bëgg yàlla dañuy fenn ndax suñu bëggoon yeneen ci bi bëgg yàlla danañu topp li yàlla wax ndax yàlla dafa lay atiullah toppali li kan mooy saaga wax leen ma koy saaga du ngeen bind ngir yàlla bind leen nag ngir yàlla bind leen yéen doomaraam yi doomu cottu ndeyam yi du da ngeen a mën a saaga rek yéen ñi ma woo di ma saaga man maa toog ci internet bi saaga képp ku taxaw ci lu néewal doole sama diine biir Sénégal li ma Serigne Touba xeexal Alaaji Malick xeexal ma ko ba ñu am ay nit yu mel nii nekk biir Sénégal xam nga ñii ñan ñoo leen indee Sénégal Macky Sall moo ñëw Amérique ne Sénégal dëkku laïc la nit ku nekk am nga droit wax lu la neex jaamu lu la neex moom moo dugal terroriste yi Sénégal kii nii terroriste la dégg ngeen li mu wax ah ma dolliwaat leen am na ñuy doog a dugg si ah xaaral ma dolli leen du da ngeen a mën a saaga Assane Diouf ah da ngeen a mën a saaga Assane Diouf kii fu ma ko fekke dinaa dagg bopp maamam dagg bopp ndeyam dagg bopp baayam ak képp ku koy dimbali ma toj sa lëfal ndey man Assane Diouf barki sëñ Bamba ndax Xaadim Rasuul ndax li mu wax ba ñu ma cay dem kaso ba ñu ma ci balu fetal ba ñu ma ci dara lii moo tax may saaga lu mel nii moo tax may saaga man ngeen defe ne jamono Ablaye Wade nekkee Sénégal di régler Sénégal benn journal buy nekk ci àdduna bi amoon na sañ-sañu bind ci Serigne Touba lu dul noonu ngeen defe ne bu Ablaye Wade nekkoon ci nguur gi tey ab ndereñ boo xamante ni kenn xamul ban Guinée la jóge ban Guinée dina toog biir Sénégal di wax tiijaan yi dañuy fen murid yi dañuy fen man Assane Diouf sañ naa wax loolu saaxo mi fi waxoon rek Serigne Touba xam nga li mu santaane bokkul ak du de dañ koo fekk fa mu nekk ah yéen ñi nekk Sénégal lijjantil leen ma kii fi mu nekk lijjanti leen ko loolu mooy wax ji kii fu mu nekk tey guddik tey war ngeen ko faa fekk katt ndeyam ba ñu xam ne katt nañ ndeyam ba bu ëllëgee keneen ko ba pare daggate ko piece par piece daggate ko piece by piece man loolu laa wax faalewu ma ndey américains yi lu ñu wax nag faalewu ma ndey ku yóbbu sama vidéo fu la neex mais da ngeen ne Assane Diouf dafa réew ah gis ngeen ku ma gën a réew toog leen ngeen dégluwaat dégg ngeen ah parce que am na ñuy doog a dugg si dama yor sama liggéey di wax pour lu jariñ Sénégal di wax pour yërmande ji ma am ci Sénégal di wax ndax sëñ Fallooy sama sëriñ te sëñ Fallou moo ne woon mooy Sénégal sëñ Fallou Mbàkke moo ne woon moom mooy Sénégal Baye Fall nañu wax lu defar Sénégal man duma ab doomaraam doomu jullit laa te sa waay sama yaay damay seetaan sama mag di ma seetaan sama ñetti doom nekk Sénégal di ma seetaan sama mag ak sama doom di seetaan ay député assemblée nationale ñuy taxaw di woote ay caga ay dëmm ay katt sa dëgg sa kattkatu xale yi kattkatu ci télé bi kenn waxu leen ngeen di wax Assane Diouf parce que Assane Diouf dencul ay millions yow mi may saaga
amatuma lu may rus rusuma ci sëriñ rusuma ci kenn ne man bu may rus yàlla rek laay rus te yow xam naa ne Youssou Ndour nga rus wala Macky Sall yéen ñooñu ñëpp yéen ñëpp laa wax yéen ñooñu yëpp yow mi ma doon saaga ak Youssou Ndour mi tax ngi may saaga ak Macky Sall ba nga jël saaga bi jaarale ko ci seen tur ñoom yaag ñoom ñëpp seen juróom-ñaari lafal ndey sama yoon nekkul ci ku koy déglu parce que dégg nga lu yées man li ma wax fajal loolu ba pare balaa ngay faj samay saaga dégg nga man Baye Fall laa li muy bañ mu am Sénégal man loolu laa te moom moomu fu ma ko fekk wala yow sa bopp yow mi koy xeexal wala di xeexal nit ñu mel ne moom fu ma leen fekk toj seen lafal ndey parce que man sëñ Touba laa gëm Alaaji Malick maam Limaamu Laay maam Baay dégg nga li ma la wax dégg nga ma bu baax dégg nga ma goodbye get the fuck out of here fucking bitch ass